Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. Njol ma jamirena degal ya Rasulullah la ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah Njol ma jamirena degal ya Rasulullah la ilaha illallah Bayi basak bara Batum la ilaha illallah Mam Rasulullah Njol ma jamirena degal ya Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Batum la ilaha illallah degal yalla ya di borom Njol ma jamirena Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Batum la ilaha illallah degal yalla ya di borom Njol ma jamirena Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah la ilaha Batum la ilaha illallah tey ma yalla ya di borom Njol ma jamirena Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah Batum la ilaha illallah ma yalla ya di borom Njol ma jamirena Njol ma kaya Rasulullah la ilaha illallah tengen ne lay mané na lay lef ñu bolé jox ko yalla Njol ma jamirena njama doya Rasulullah la ilaha illallah tengen ne lay mané na lay lef ñu bolé jox ko yalla Njol ma jamirena Mamadu ya Rasulullah la ilaha illallah Bismillah jam dongoy door jam sanga way sa borom ma way brom kun fayakunu ya rabbi ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah
bismillah jam dongoy door jam sañ nga woy sa borom magañ borom kun fa yakun ya rabbi ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bismillah jam dongoy door jam sañ nga woy sa borom ma woy borom kun fa yakun ya rabbi ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah ya jabaru ya salam karim yalla yow kenanga borom suuf si ka saman ya rabbi ya rabbana la ilaha illallah la ilaha ya jabaru ya salam karim yalla yow kenanga borom suuf si ka saman ya rabbi ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah ya jabaru ya salam karim yalla yow kenanga borom doole yermande ya rabbi ya rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah ya jabaru ya salam la cadi wan umpula borom doole yermande may ñolo dootul nango la ilaha illallah ya jambaru ya salam cey la cadi wan umpula borom mulkeek malakot may ñolo dootul nango la ilaha illallah ya jabaru ya salam buur bi yàlla yow kenanga borom mulkeek malakot ya rabbi ya rabbana la ilaha illallah yàlla ne wal xadu karam naa ñun banu mama dafa njaay mag ak ndaw góor ak jigéen du jaamu yàlla tax ñu bindoo la ilaha yàlla ne wal xadu karam naa ñun banu mama dafa njaay mag ak ndaw góor ak jigéen jaamu yàlla tax ñu bindoo la du buur bi yàlla yaay bind jaam na la neex nga koy binde xoolal yaa bind Mustafa ne ko yaa gën ci binde la ilaha illallah cey buur bi yàlla yaay bind jaam na la neex nga koy binde xoolal yaa bind Mustafa ne ko yaa gën ci binde la ilaha Mamadou Lamine Mamadou Lamine njol ma ca mirena déggal yaay Rasulullah la ilaha illallah ya xaribu dur yudu Mamadou Lamine njol ma ca mirena Mustafa Rasulullah la ya xaribu dur yudu Mamadou Lamine njol ma ca mirena Mustafa Rasulullah la du yow la xayrul anbiya Mamadou Lamine njol ma ca mirena Mustafa Rasulullah ne Modou Mbacké gi sunu kenn moom xamu nu kenn mbugo nu leen Mbacké ku dul Modou Bamba
ni Bamba nee na zuur alamina ma alamini fa alamin cay mbindam Seex Bamba yàlla la ilaha illallah ni Bamba nee na zuur alamina ma alamini fa alamin cay mbindam Seex Bamba yàlla la ilaha illallah ni Bamba nee na antal karimu anal xadim ndooral wadimu Mbàkke fi kasana la ilaha illallah ni Bamba nee na antal karimu anal xadim ndooral wadimu Mbàkke fi kasana la ilaha illallah ni Bamba nee na antal karimu anal xadim ndooral wadimu Mbàkke fi kasana la ilaha illallah ni Bamba nee na antal karimu anal xadim ndooral wadimu Mbàkke fi kasana la ilaha illallah ni Bamba nee na ne marijalo la umajal ni lo wana lo Mbàkke góor day wandelo la ilaha illallah ni Moodu Mbàkke yaa mun ci géej gi yaa mun ci jéeri yaa mun yomal xiyaam wóor na Yàlla la ilaha illallah ne Moodu Mbàkke yaa mun ci géej gi yaa mun ci jéeri yaa mun yomal xiyaam wóor na Yàlla la ilaha illallah maam Sawru Faalo yaa xale yoon wi bu yomal xiyaam faal yaay ramu jam ñe la ilaha ndam borom ko mbëggee woloy dam maam Seynabu Njaay bu yomal xiyaam faal yaay ramu jam ñe ndam borom ko mbëggee woloy dam maam Seynabu Njaay bu yomal xiyaam Seex Ibra yaay jale jam ñe Seex Ibra Faal ba yasal faal mel ni moo faal jafe na bu yomal xiyaam faal yaay ramu jam ñe Seex Ibra Faal ba jili faal fu la góor de ti dabe bu yomal xiyaam faal yaay ramu jam ñe Seex Ibra Faal ba yeesal faal fu la góor de ti dabe bu yomal xiyaam faal yaay ramu jam ñe la ilaha Muhammadu Lamin njol ma jamere na maam Rasulullah la mbatum la ilaha illallah Muhammadu Lamin njol ma jamere na maam Rasulullah la ya xare Badar ya da Muhammadu Lamin njol ma jamere na maam Rasulullah Yo
boya fal jaga yàlla lay bëgg góor ngaram daal laa ko nawe liggéey yu ndey mooy ñoom doom fal sa yaay boya ngay jël sa ndaw nga jox ko yàlla ay fal la ca den nga jaay ko liggéey yu ndey ñoom doom fal sa yaay boya Seex Bamba na xewoo ci gewoo la ca biir a feeñ ca biir liggéey yu ndey ñoom doom sa yaay boya liggéey yu ndey ñoom doom fal sa yaay boya wote nga wuy sena tey sa bii fanda yengo mooy buntu l'islam li wóor na Ibra yaa ko xare yumulu murumo fal jaga yaa di boro yaay buntu l'islam li wóor na Ibra yaay ko xare yumulu murumo fal jaga yaa di boro góor ma yàlla laay bëgge góor ngaram daal laa koy nawe buntu l'islam jëfe noo na xam li wóor na nga jël sa ndaw nga jox ko yàlla la ca den nga jaay ko Bamba xarem l'islam yombuloo nga xam li wóor na yàlla Banjaga sëriñ ba mooy dara naar bi yaa moom kaw sara tey sa diiwaan yëngu na naar ba yam di fadi Banjaga borom kaw sara fan sëriñ bi naar ba la sama yëmulu moromo naar baay seexu yawa fal jaga borom kaw sara fan sëriñ bi naar ba la sama yëmulu moromo naar baay seexu yawa fal jaga borom kaw sara fan sëriñ bi naar ba la sama yëmulu moromo naar baay seexu yawa fal jaga may sa bige kumba fan taamu maam seena sëriñ bi naar ba la sama kaw sara yaa di boro
la